asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci seen chaîne Xarala Academy mbokk yi seenaan Xarala tey suñu tutoriel dañ leen si bëgg wan ñaata la youtubeur yi di gagné par mois maanaam ñi nga xamante ne dañoo am chaîne YouTube ñaata lañ mën a gagné maanaam à peu près maanaam buñ natable seen xaalis par mois ñaata la balaa boobu tamit maa leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal di partager vidéo chaîne bi ñu tudd Xarala Academy di joxe xabaar ci lépp lu jëm ci xarala yu yees yi te lépp ci làkku wolof. Voilà léegi tamit pour ma fàttali benn mbir mooy doo gis benn youtubeur wala benn blogueur wax ñaata lay gagné par mois wala mu def benn écran boo xam ne da siy wane li muy gagné loolu tax mooy dafa am condition yu ñu teg Google ak YouTube Google moom YouTube loolu boo ko defee rek mën nañ dindi sa compte léegi dootoo gagné dara moo tax youtubeur duñ ko faral di wax waaye tey naa leen wan benn site boo xamante ni moo leen di may ngeen mën a xam youtubeur yi ñaata la ñuy gagné par mois. léegi da ngay ñëw site bi ñu tudd socialblade.com socialblade.com la site bi tudd boo duggee ci site bi fii da ngay ñëw ba fii nga def enter YouTube username gis nga fi ngay dugal fii lim lay laaj moom nom d'utilisateur chaîne en question maanaam chaîne bi nga soxla comme par exemple bu nekkoon chaîne bi la boo duggee fii am na fu ñuy def fii lii moo nekk username am na ñoo xam seen tur lañuy def wala leneen léegi lii nii da nga koy copier. boo copier pa da nga ñëwaat ci site bi social blade bi fii nii nga àgg fii coller boo coller pare nga bës recherche boo bësee recherche rek day indil chaîne bi ñaata lay gagné par mois comme li ma waxoon commencement bi rek pour condition yi nga xamante ni AdSense teg na ko ak loi yi day tere ñaat koy def vidéo mais yow mën nga ko xoolal sa bopp nga xam tamit ku nekk ñaata lay gagné voilà mbokk yi li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey ma yaakaar ni jariñu ngeen si bopp bu baax. di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partager merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel